أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى اللهم على سيدنا wa mawlana muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du assalamu minallahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki biir réew mbokki biti réew mbokki adduna bi yépp ñu ngi leen di nuyu seen xarit seen mbokk ngeen miin ko mu miin leen di Serigne Issa Gueye ñëwati ci télé bu mag bi ànd ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee at tarbiya yàlla dogal tey di sunu ñaareelu partie ñu war a ànd ak yéen ci li nu tàmbali woon ci émission bi passé waaye itam ñu ngi nuyu mboolem ñi yàlla dogal ñu nekk ci réew mi doon ay kilifa moo xam sang bu tedd bee nekk ca Touba di ko nuyu di ko ziyaara Cheikh Seydil Mouhamadul Muntaqa ñaanal ko yàlla yan wi ko yàlla yan yal na ko yàlla may teeñ wu ko oyofal bi barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ziyaar sang yu tedd yi koy jàppale macha allah ci yan woowule waaye macha allah noonu na ni daagoo itam dem ba Tiwaawan fekk fa Serigne Babacar Mansour xalifa ba ziyaar ko ñaanal ko yàlla moom itam yan gi ko yàlla yan yal na ko yàlla oyofal ci barke yonent bi nuyu itam mboolem ñu koy jàppale macha allah dugg noonu génn daal di dem ba Medina Baye fekk fa sang bu tedd ba ziyaar ko dem Yoof fekk fa sunu maam ju tedd joojule Serif Abdullahi Thiaw Laay ziyaar ko ñaanal ko yàlla yal na yàlla may ko tawfiix ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu mboolem ëtt këru diine yi ziyaar leen di sàkku ci ñoom ñaan di leen ñaanal yàlla itam yàlla dolu leen taxawu ci barke yonent bi ndax itam ñoom ñoo fi taxawal diine ji mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi ànd ak yéen ngir continuer lanu jotoon a sof te mooy li nu tàmbali woon ci waxtaan wi passé mbokk yi ñu ngi doon jàngale nit nan la mën a def ba yar boppam waxoon nan ni doomu aadama daal bu bëggee yar boppam day fexe fa mu jaaroon ba ñëw ci jamono mu jaaraat foofu nit laata moo ñëw ci jamono newoon nañ la dafa jaar ci mbéemuur ba génn ci jamono ñëw nekk nit jaar ci lu ñu tuddee namp ba yàlla dogal mu jóge fa dem ba jàngi ba mën a nekk ci société bi noonu itam la nit di demaat ba nekk mag bëgg a amaat beneen jikko boo xam ni mooy gën a rafet itam mooy gën a sell mooy gën a nduroog jikko bi ni boole wala di ko nduróoleeg jikkoy gor mu fexe jaaraat fu mu jaaroon ngir ñëwaat ci jamono waxtaan nañ ko ci waxtaan bi passé ba ni woon nit daal bu bëggee jaaraat fa mu jaaroon ba am jikko ju rafet mooy day njëkkee ci weer ya jigéen di toog maanaam mu nekk 9 mois 10 jours jàngale woon nañu weer ya weer wu njëkk wa ban jikko la war a amee weeru ñaareel ba weeru ñetteel ba weeru ñeenteel ñi ngi yemoon ci nit na fexe rek ba yamale ñaar yii bu bëggee yar boppam mooy mu yamale ki mu bokkal deret ak ki mu bokkulul deret yëg ni ñoom ñaar ñëpp ay mbokkam nanu tey nag fi ñuy continuer mooy ba tey rek ndeysaan waa ji xelam moo ko sëpp di ko yedd ngir tàggat ko mu mën a installé ci société bi ngir jukko bi mu soxla ak bi société bi am ak ni société bi di doxee mu mën fee am way wu dootul fay xel mi ni ko ñeenteelu weer bi passé na fokk nga ñëwaat visite ma xoolaat la xool ëmb bi fi mu toll
wax la yan ordonnance nga mën a jënd ngir mën a sóobu sa juróomeelu weer mu dal di ñëw xel mi ba tey rek mooy wax ak moom dal ni ko ni sa ñeenteelu weer jàll na macha allah yaa ngi dugg sa juróomeelu weer waaye ma di lay yëgal ni rek fi nga toll ci juróomeelu weer wi ordonnance bi nga war a jënd benn kase la benn comprimé la te moom nga war a naan ba weer wi di jeex mu ne ko ordonnance bi ban pharmacie laa koy jëndee mu ne ko yaa ngi koy jëndee ci pharmacie bu ñuy tuddee Jamono pharmacie boobu ngay jëndee ordonnance bi mu ne ko ordonnance bi lan la mu ne ko ordonnance bi mooy na nga fexe ba lu jamono metti metti na nga xàmmee ñaar yii mooy na nga xàmmee lu nit di am ak lu nit di moom mu ne ko ñaar yi na nga ko xàmmee lii mooy sa ordonnance na nga dem ba pharmacie bi ñuy tuddee Jamono di ko tuddee adduna nga dem jëndee ji ko foofu mu ñëw fekk ci pharmacie bi ku ñuy tuddee Nite toog di jaay mu ñëw jox ko ordonnance bi mu daal di koy liir daal di ko koy génneel mu ne ko garab gi nan laa koy jëfandikoo mu ne ko bi ci njëkk mooy na nga fexe ba ràññeel lu nit di am dee ko naan suba di ko naan ngoon mu ne ko lan mooy lu nit di am mu ne ko jamono dafa toll foo xam ni ñu bari dañoo jàpp ni alal dañ koy moom mu ne ko te alal kenn du ko moom alal dañ koy am mu ne ko li nit di moom mooy loo xam ni bis bu demee ba ñuy jël juróom-ñaari mètre per quart di ko lamas ci yaramam di jël mboolem takk ya sa aju takk ko ay cëram jël lu aju ci witteen àndale kook moom ba tiimale ko di ko jullee sax loolu du jóge ci moom mu ne ko loolu la nit moom mu ne ko loolal la mu ne ko bi ci njëkk mooy jom nit da koy am moom ko ba duggaaleeg moom biir bàmmeel mu ne ko itam bi ci topp mooy kersa lu nit di am mu ne ko mais nit daf koy moom day nekk ak moom ba duggaaleeg moom biir bàmmeel moo tax nga gis ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ci jàngalem bu rëy ba ci kersa mu ne alxayaau min al iman Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si al maktoum moom mu jégg jamono mu ne alxayaau min al iman nu ngeen koy firee ñu ne ko bu dee daal baat bi rek kalima bi mooy alxayaau kersa min al imaani ci ngëm yàlla la bokk Serigne Cheikh ni déedéet alxayaau am kersa min al imaani bokk na ci liy waral nit gëm yàlla mu ne noonu lay firi moo tax kersa Sayyiduna Muhammad doon na wax ni ku am kersa ci nit ñi rek nee na yu bon yépp sori la waaye nag boo demee ba amatoo kersa yonent bi nee na jaratul ngay sang sa bopp ndax yére boo sol dootu la jotati moo tax iza anta lam tastaxyi fasna ma chita mu ni boo demee ba amatoo kersa rek bu yeboo mbubuy bon yi boo ci gis rek mun nga koo jënd te xam ne di nga ko sol waaye nag boo demee ba am kersa gi moo lay téye ba jàpp say bët ba say bët sax day dem ba dootul xool lu neexul yàlla kersa gi di la jàpp ba jàpp say loxo ba loxo yi itam bu demee bay joxe da ciy suuraale yàlla kersa gi di la jàpp ba jàpp sa làmmiñ ba làmmiñ bi saa yu demee bay addu lu neex yàlla rek lay wax waaye du wax mukk lu naqari yàlla kersa dina la jàpp ba téye say tànk ba saa yooy demet yi itam fokk fooy mën a dem yaa ngi bàyyi xel na xam di nga ci am yiwu yàlla wala déet mu ni ko nag ñaar yii la nit di moom
muy kersa ak jom. ba tey moom mi nekk ci pharmacie bi di ko jaay mu ne ko waaye alal nag nekkul lu nit di moom, nit daf koy am rek. mu ne ko ndax bu fekkoon alal nit dina ko moom, mu ne ko borom cër yi ñi yàlla may ci jamono ba ñu am lu ne, bu ñu demee ba ñu tële ñi leen di dugal seen biir bàmmeel, bu fekkoon alal ji dinañ ko moom, alal ji dina leen topp. te Sayyiduna Muhammad jàngale na ci jàngale bu rëy. Yonent bi nee na nit bu demee ba génn àdduna, Sayyiduna Muhammad nee na ñett moo koy topp: alalam, ay mbokkam ak jëfam. Yonent bi nee na ñett yii ñooy taxaw: alal ji ak say mbokk ak sa jëf. mu ni leneen lu dul ñett yi keroog bi sa ruugi dogee nga ko perte. Yonent bi nag ni waaye kiy njëkk a taxaw xuloog yow mooy sa alal. moo naan yaa ngi noonu tëdd ci kuusu bàmmeel, ñi ngi noonu di la waajal nga nekk ci margo bi, ñi ngi noonu di dem di jënd càngaay gi ak njàmpe beeg saabu beeg parfum bi, waaye ma di la xamal rek lii rek laa mën ci yow: jëndal la càngaay, jëndal la parfum, jëndal la saabu, jëndal la njàmpe. lii rek laa mën ci yow, lu dul loolu mënatuma ko ci yow. Yonent bi ni muy njëkk a xuloog yow wax la li mu bëgg. nee na bu alal ji defee lii ci yow ba pare, nee na danaan la bis ni ki tey nag leneen li ci des yépp nanguwaat naa ko man ci sama jëmm bopp, xool ku ma neex ma ñëwaat ci moom sëy ak moom. kon bis ni ki tey fase naa la ndax mënatoo, daal di lay bàyyi. Yonent bi nee na bu alal ji defee loolu ba pare dem yoonam, mu dese la ñaar, te mooy mbokk yi ak sa jëf. nee na bu alal gi defee xuloom ba génn, Yonent bi nee na mbokk yi ñooy def seeni xuloo, ni laa sa alal jàll na, ñun ñoo ci tegu, ñun nag lenn na nu mën ak yow, mooy sang la, waajal la, yóbbu la ci sa kër gu mujj, waaye foofu na nu mën a yem ci yow. Yonent bi nee na lan la wax dañ koy def, dinañ la sang, dinañ la waajal, dinañ taxaw sax seede ci yow ay kàddu, nee na di la gunge. waaye nee na bu nu demee ba dugal ci bàmmeel des nag, ba nu dugal la ba pare ñi taxaw ni la lee ñun nag fii na nu mën a yem ak yow. Yonent bi nee na bu boobaa nag kenn kase mooy taxaw ni la ñii ñëpp bis ni ki tey yaa ngi leen doon tiitaroo te du mooy nan la wan ginnaaw, bis ni ki tey nag man nga dese, te mooy mën sa jëf. moo tax Sayyiduna Muhammad doon wax naan ku yab rek di sellal jëf yi, ndax balaa ngaa xam ni jëf ju rafet am na solo rek ñi ñeganaayal la suuf féetee la kaw, suuf féetee la wàll, loo xool mu lëndëm kiris. Yonent bi nee na bu keroogee nag sa jëf rek lay wàllu. sunu maam gu tedd joodu Sëriñ Sam Mbay, yal na yàlla def ko mu xëppee ji aljanna. maa ngi teewlu benn waxtaanam mu naan nit buñ ko dugalee ci bàmmeelam ba jëfam des ci, bu ko ñaari malaaka yi ñëwee sëpp rek, nee na bu boobaa malaaka yi dañ koy wax bindal sa jëf ji nga doon jëf ci kaw suuf. nee na muy jël baaraamam bi di ko capp ci làmmiñ bi, di ko bindee ci perkaal bi ni ko sàngee. waaw moo tax nga xam ni rek ku yóbbu rek di rafetal jëf yi. moo tax nag xel mi ni ko juróomeelu weer wi ci ëmb gi moom foog nga bàyyi xel lu nit di am ak lu nit di moom. ni ko alal kenn du ko moom, dañ koy am. ni ko nag na nga fexe ba saa yu demee ba sa xel nekk ci loo war a am wala nga di ko war a moom, na nga fexe rek lu nekk ci àdduna dummóoyu ko te utalil yàlla. moo tax yàlla ni wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. yàlla nee na wal asri, al asru boo demee ci tafasir yi ñiy firi ci tafsir nee na nu al asru day firi jamono, ñii ne al asru dafay firi tàkkusaan,
yàlla ni innal insana la fi xusrin yàlla ni yéen doomu aadama yi de seetlu naa ci yéen lu ma miinul woon ci yéen ba taxoon ma indi leen fii ci jamono yàlla ni nag waaye itam gis naa ci yéen façon jukko yu ma neex yoo xam ni daal ku ci sax yàlla nee na boo demee ba malaakal mawti di la sëpp sax yàlla nee na bu boobaa sa personnalité du la réer ñu ne ko kan la mu ni illa allazina amanu yàlla nee na mooy ñi nga xamante ni ba ñu ñëwee ci jamono danoo gedd lépp fexe ba am ma man yàlla te yàlla nee na boo ma amee rek nee na di nga tedd lu aju ci sa famille dina tedd moo tax nag nga gis sunu mag ñu baax ñi ñoom ba ñu ñëwee rek danoo jël lépp dummoo yu ko utali yàlla moo tax nag lii firnde gi mooy tey ñu ngi nii génn nañu àdduna waaye ba ñu génnee àdduna yàgg na lool waaye ba tey seeni dépense su sët ñoom ñoo koy joxe te ba ñu génnee àdduna kenn xamul kañ la xool ko ci image yu ñu génnee yàggul ci màggal gi ci barabu góor gu tedd ga xaadimul rasul alal ji ban ko dee dajale di ko bale di ko dugal ci saaku yi te génn na àdduna bu yàgg waaye ba tey mi ngi dundal ay njabootam kon nga yëg ni ndakate soo amee yàlla rek di nga jariñu lu aju ci sa famille dina jariñu moo tax yàlla ni illa allazina amanu ba mu des ñi nga xam ne ba ñu ñëwee ci jamono dañoo xeex ak seen bakken xeex ak li seen maam Adama doon wax ni mooy noon pur ndax sunu maam Adama dañ koo laaj ni ko lan mooy noon ak kan mooy noon maam Adama ni yéen lan ngeen jàppee noon ñu ni ko ñun daal li nu jàppee noon mooy koo xamante ni lu mu la gisal ci lu baax ba yaakaar ni tedd nga mu fexe jaar feneen ba loolu nga ñàkk ko ñu ni ko ñun daal kooku nanu yaakaar ni mooy noon maam Adama ni kooku du noon ñu ni ko kan mooy noon mu ne noon daal mooy borom ñeenti jëf yi may bëgg a tudd ñu ni ko yan la mu ni iblis wa dunya wa nafs wal hawa sunu maam Adama nee na noon pur mooy iblis mooy noon ndax yitteem yépp mooy fexe ba tedd gi nga war a tedd yow ba teral sa famille te mooy am yàlla yitteem yépp mooy nga fexe ba ñàkk yàlla kon kooku mooy noon bi ñu ni maam Adama ak kan mu ni wa dunya ak adduna mu ni parce que bari na ko départ ba dem ba nga xam ni li la dese nga àgg bariwul adduna ñëw këf la mu ni kon itam iblis de bu fekkee mooy noon bu mag bi itam bu nekkee dina am rakk dama naan adduna mooy rakk iblis ñu ni ko ak kan mu ni wa nafs ak bakken moo tax ngay gis ndeysaan ndaw ñi lu bari ñi leen ci yedd ndax yonent bi moo ni ndaw dina toll foo xamante ni bakkanam rek moo ko mën a sonal ba la ko war a àggale ci yàlla mu tële ci lottu ci ngir topp bakkanam moo tax mu ni adduna itam bu fekkee moom dina am rakk dama naan rakku adduna mooy bakken mu ni waaye bu fekkee itam ñoom daal am nañu seen caatub kër mu ni dama naan mooy bànneex wala hawa mooy bànneex te mooy bànneexu bakkan ndax yàlla wax na ci xadiisul qudsi yi ni yonent bi waxal doomu aadama yi ni leen man seen borom ku leen bëgg laa te bëgg naa itam fu nu toll bu neema yaa rabbi rek mu wuyi leen waaye yi ma leen may ngir ñi mën cee jaar ba ma yomb leen man yàlla moom laa gis ni dañ cee tàyyal yonent bi ni yàlla lan la mu ne ko mooy naafila moo tax nga dégg sayiduna muhammad ni yàlla daal nee na
képp kuy naafila lu bari nee na di nga dem ba moom di nga ko jege. moo tax nga gis moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee macha allah ba dem bay def isra wal mi'raj dem ci rendez-vous boobu yàlla invité ko mu ñëw fekk fa sayyiduna bilal ca kaw mu dégg ko muy nodd bi yeneen bi ñibbisee nag ni ko waa bilal foo jaar ba ma dégg sa tànk yi di dal ca dëru aljana yi lan ngay defal yàlla te man yëguma ko. bilal ni ko kon de yëguma ko sang bi bu fekkee naal def naa dara yaakaar naa ni mooy saa yu ma jàppee daal balaa waxtu julli bi day jot naa julli 2 rakka te saa yu ma jullee waxtu ba pare itam naa ci tegaat 2 rakka. yonent bi ni ko loolu la looloo la may cër bu rëy bii nga am ba yaa ngi dund ci kaw suuf te say tànk mi ngi daagu ca dër ya nekk ca aljanna ya. kon nag mbokk yi macha allah émission baa ngi noonu nii nañ koy toppee ba ndeysaan moom mu ñëw ba judd ci jamono. kon nag ñu ngi leen di joxaat dig daje ba seen beneen incha allah émission waaye nag ñu ngi jaajëfal sunu technicien yi nga xam ne macha allah ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu yemb ba ku ne mun koo déglu di ko jariñoo. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ziar ko bu baax a baax. Serigne Aline Diop ziar ko bu baax a baax ñaanal ko yàlla defal ko sutura ci barke yenente bi. waaye nuyu itam Hadji Alassane moom mi nga xam ne macha allah ci sunu techniciens yi la bokk waaye nag duñu fàtte soxna Kiya nuyu ko ñaanal ko yàlla defal ko sutura yàlla may ko jàmm ak tawfiix noonu itam na ni ñaanalee mboolem waa Somo TV ñi ciy yëngu ak ñi ñuy jàppale waa biir réew bitim réew fàttewuñu kenn waaye itam ñi ngi gërëm ñi nga xam ne macha allah ñi ngi bégee émission bi macha allah di ko bégee di ci génne seen kàddu yu rafet kenn ku ne di la ñaanal yàlla foo mën a nekk yàlla defal la tawfiix bi barke sayyiduna muhammad alayhi salatu wassalam. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.